asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci ab yonentam ñu ngi delsiwaat ci darsu bi nga xam ne xiiwal la bu ñu ñeel ndax toog di waxtaan ci yàlla am na ñoo xam ne yàlla mayut leen ko waxtu wuñ jotaay ñu ngi wax ci ay mbóosóor wala ñu nekk ci deru mbokkam jullit wala ñuy xasante wala ñuy wérante kon nag xiiwal weesuwut ay jaamu yàlla yoo xam ne ñu ngi dajee di waxtaan ci seen borom di waxtaan ci téeréem bi di waxtaan ci seen ab yónnent di waxtaan ci ay ahadisam waaye di fàttaleku saalihiina yow yi nga xam ne inda zikrihim tatanazalu rahmat ñu ngi wax loolu ci buntak wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis yonent ginnaaw bi yàlla waxee ne xiiwalam yi nañ koy waxtaane yonent dafa wax ne su la yàlla joxee xiiwal na gis effet bi ci yow kon alhamdulillah ala zalik démb ñu ngi nekkoon ak yow di wax géewu sufiyanke yi ana ñoom lan mooy seen position ci doomu aadama waxoon nañ islaam wax imaan wax ihsaan bi nga xam ne moo tax a jóg ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yooyu yonent yàlla muhammad mooy seen sëriñ ni mu nekkee seen yonent maanaam dama bëgg a wax ne buntu wilaaya moom moo ko ubbi Ali ibn Abi Taalib pour wan la ne lii am na cosaan te am na cëslaay te am na wéeruwaay boo xam ne mën nañ ci dëgërloo ci sunna hadis baa ngay nettali Ali ibn Abi Taalib dafa ñëw ci yonent ne ko dama bëgg nga wax ma mbir moo xam ne dafay yomb lool te dana jegeel waa ji boromam muy loo xam ne mosoo ko wax kenn mu ne ko nel laa ilaha illallah Ali ne ko loolu ñépp xam nañ ko mu ne ko waxal laa ilaha illallah mu ne ko loolu ñépp xam nañ ko mu ne ko gëmmal yonent bi gëmm wax laa ilaha illallah ne aliin gëmmal wax laa ilaha illallah Barham Diop su ko doon nettali mu ne aliin xam ne nag affaire bi sérieux na léegi ku def li ko yonent wax moom noonu lañ ko jas boo mu yegg ci péyeb yàlla bi bam gisee rek bam xippee ay bëtam dafa wax ne ra'aytu rabbi bi ayni haqi fa qultu la sakka anta gis naa sama borom ci samay bëti xol ma wax ne amul sikki sakka ne yow la kon géew boobu géew bu fi yàgg la Aboubacar Sadiq dañ ko laaj yow ginnaaw bi nga heggee ci yàlla nu mbir mi mel mu ne lépp lu ma bugg a xool rek yàlla dox suma digganteeg loola ma gis loola maanaam ma gis yàlla loola dal di faddu kon géew bi géew bu yàgg la ñu wax nag tuuti ci jikko yi saxaaba yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent te ki ci jiitu mooy Aboubacar Siddiq waaye la woon boo xam ne dafa weexoon tar ab njool la woon njool mu sew waaye noonu la bëree woon kattan ku laa biiroon la
ku bari woon yërmande la waaye ku amoon sutura la waaye nit ku dëggu woon la moo magee yonent bi mun nañ ne magee na ko 2 ans ak juróom benn weer parce que moom juddu na 2 at ak juróom benn weer amul fiil doore ñëw te amul fiil mooy at mi nga xam ne Abrahata jóg na yéefar bu bon boobu pour toj ci kaaba gi at moomu la yonent bi juddu te moom juddu na avant at boobu 2 ans yu teg juróom benn weer kon moom magoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kenn ki nga xam ne moom Aboubacar moo njëkk a gëm yonent ci mag ñi ndax ki njëkk a gëm yonent moom amul sikk ne Xadijatu la dañuy wax ne moo njëkk a gëm ci jigéen ñi waaye moo njëkk a gëm parce que bi yonent bi bàyyee koo xaaru Hiraa rek ki ko accueillir mooy Xadija ndax bi mu jaaxlee lam gis ca xunt ba Xadija la ko wax booba kenn jotagu ci la ko Xadija woon ne ko yow li nga gis du jinne comme niñ la ko waxee woon dëmb waaye dowuloo ku jinne di feeñu ndax da ngay jokk ak bokk da ngay teral gan da ngay ku fonk ab jirim la da nga koy teral wax ci moom ay jikko yu rafet daal ba mu yóbbu ko ci Waraqatu ibnu Nawfal kon loolu tegtal la buy wane ne Xadija moo jiitu ci diine ji su dee mag ñi nag Aboubacar Siddiq la bés am na problème bu dox digganteem ak Omar gaa ñi dañ wax ne ñoom saaba yi daan nañ génnale diggante Aboubacar Omar Ousmane Aliin bés nag am lu dox seen diggante Babacar mu mel ni dafa tooñ Omar jéggulu ko Omar bañ mu dem ci yonent bi fekk mu ngi ci biir mbooloo mi waaye bi muy ñëw ne gis nañ kanam gi daal xaw na changé mu ñëw sukk ci wetu yonent bi yonent bi na ko ne saaba yi dafa mel ni seen mbokk mi daal am na lu mu àndal tey Babacar ne waaw man kat dama tooñ Omar jéggulu ko waaye mu lànk Omar it rëccu na dem kër Babacar ñu ne ko dafa génn mu ñëw ci yonent bi fekk fa Babacar mais ni mu gisee yonent bi xam na ne yonent bi mbir mi neexut ko moom it mu ñëw sukk ci wetu yonent bi su nga saaba yi nii meloon ci seen biir yonent bi ne ndax du ngeen ma bàyyee waa ji nga xam ne bi ma Makka yépp weddee di ma lor mooy ki ma gëm dëggal ma ekkati alalam di ma ko jox guddeeg bëccëg pare pour jaay bakkanam ngir man du ngeen ma bàyyee waa ji nga xam ne kere ba may gàddaay moom la àndaloon moo yafal ñaari gëlëmam jël benn jox ma benn muy risque boo xamante ne nii suñu jotoon mun nañu rey ñun ñaar ñépp Omar dal di tuub jéggalu rëccu la nga xamante ne nii defoon na ko moom la yàlla di wax ne saani isnayn ishuma fil ghaari moo ñaareel ñaar ña booba mu ngi cay jublu Babacar ba nga xamante ni ñu ngi ca xuntu ba mooy xaaru suur mooy ba yonent bi di gàddaay bi yonent bi di gàddaay moom Aboubacar léeg-léeg mu féete ko ndeyjoor léeg-léeg mu féete ko càmmooñ léeg-léeg mu jiitu ko léeg-léeg mu ñëw ci ginnaaw yonent bi ne ko looy def nii mu ne ko waaw damay bañ noon yi ñëw ci yow bett la moo tax léeg-léeg may ñëw ci côté bu nekk di fa féete ngir saa yu ñëwee rek yem ci man bañ nekkee ca biir xunt ba
moom Babacar moom moo njëkk a dugg pour assurer sécurité bi fatt pax yi newoon ci biir xunt bi yépp ak kaalaam ñenn ñi ne ak làmbaayam en tout cas daal foofa fekkuñ fa lu mu fàttee xunt yi waaye daal ci ay malaanam lenn la jëloon di fatt paxi xunt yi ci la ko yonentu waxee ne ko laa tahzan inna Allaha ma'ana bul jàq yàllaa ngi nekk ak ñun kon loolu tegtal la rek buy won ne ñay jàpp ne yàlla mu ngi ci asamaan rek newul feneen fudul foofu te bi nga xamante ne nii mu ngi wax loolu Babacar booba ñu ngi ci biir xunt bi ndax booba waa Makka ñëw nañ yéefar yi ba tiim xunt bi pax mi Babacar na ko sëgg rek moo tee ñu gis ñu di ko wax yonent bi fii la ko yonentu waxee ne ko laa tahzan inna Allaha ma'ana bul jàq yàllaa ngi nekk ak ñun ne nañ la mu fàtt pax yi taarix mu ngi koy nettali mu des benn pax mu jël tànkam ba sës ko fa ndekete yoo ponkalam ñàngoor moo nekk ci biir pax mi yonent tëdd na mu ngi nelaw nag su doon nelaw moom yonent bi bët yi ñooy nelaw waaye xol bi moom du mos a nelaw loolu la doon wax nee na bët yi ñooy gëmm waaye xol bi moom du mos a nelaw mu ngi dund ci yàlla mu ngi gis bi dangar bi yéegee Aboubacar ñàq tooy xepp ñàq bi tàng jër dal yonent bi yeewu walla mu jóg na ko Babacar lan la mu ne ko dara mu ne ko aha kañ sa ñàq wii ma laal tàngaay bi mu tàng dara la mu ne ko comme ni ko taarix nettalee dama fat pax yi ne ci xunt bi yépp ba mu des benn pax awma lu ma ko fàttee ma jël sama tànk bi gég ko ci ngir ba dara bañ fee bàyyi koo lor la am na lu ma ci matt nag xawma lan la ma waral suma ñàq wi mu ne ko teggil sa tànk bi mu teggi tànk bi ñangoor wane bu xeet yonent bi lug Babacar dangar gi wàcc mu ne jaan bi yow looy wut fii ak lu tax nga matt kii mu ne ko dañ ne moon yonent bi nga xam ne mooy ñëw ci mujjug jamono dana dugg ci xunt wii ma toog fi di ko nekk pour su ñëwee ma ziyaare ko saafonteeg moom mu ne ko loo fi doon dundee mu ne ko turu benn waay rek laa doon tudd su ma xiifee suur mooy Aboubacar Siddiq mu ne ko xanaa xamoon ne moom nga matte nii mu ne kañ waaye dafa bëggoon dox sama digganteeg yow xañ ma li nga xamante ne moom fi taxoon toog ay at looloo tax ma matt ko kooku mooy yonent yàlla Muhammad kooku mooy Babacar moo tax mu jàkkaarloog saaba yi ne leen ndax du ngeen ma bàyyee waa ji nga xam ne keroog ba may gàddaay moo àndoon ak ñun am na ci yenn borom xam-xam yi nee nañ pour dalal xelu Babacar daf na ko xoolal côté bale Babacar xool fi mu jàkkaar lool gis benn yoon boo xamante ne mu ngay jëm ci benn dex ñu gis fa benn gaal mu ne suñ ñu gisee nar a wàcc fii la ñuy aw jaar ca dex bale rëcc ci àll boo xam ne àll kerkendeng la lu dee war a ngi noonu Babacar moomu mooy ki nga xam ne bi ndey Aysa génnee àdduna nu mu tuddati Khadija génnee àdduna moom moo may yonent bi doomam bu ñuy wax Aïcha ndax benn waaye moo ñëw ci yonent bi ne ko waaye yow ba ndey Khadija dee ba léegi mënoo takk soxna diwang fi su dee ab jeeg nga bugg diwang fi
ñu may la ko su dee jànq nga bugg doomu Babacar bii mu ngi fi xale la mu ne mu ñëw ci Babacar ne ko dama bugg soxna mu ne ko kan mu ne ko Aysa laa bëgg mu ne ko yow suma mbokk nga di nu ma lay mayee jabar mu ne ko suma mbokk nga waaye sharia nangu na ko ndax ñoom dañ tase ñoo bokk benn Banu Quraysh mu ne ko d'accord kon danaa ko yebal mu ñëw foofa su dee xeeboo ko daal ndax it lu tuuti la gone la adiya bi maanaam ñeel na la noonu ndey Aysa booba xale la juróom benn at la am Babacar jox ko tàndarma ne ko yóbbul yonent bi ne ko adiya bi tuuti na de waaye su gërëmee rek ñeel na ko ndey Aysa dal di yóbbu tàndarma bi mu ko joxee yonent bi jàpp ci loxo bi bugg a fóon loxo bugg ko fóon rek mu bipp loxo bi ne ko yaa bon yow néew ma sa soxna ba pare nga bugg a fóon suma loxo bi dal di daw ci papaam Babacar ne ko yebal nga ma ci góor gu bon nekkuma soxnaam ba pare mu bugg a fóon suma mu ne ko ah kañ yow yaa déggul li ma wax waaye soxnaam nga mooy addiye bi ma wax yow la addiye bi jubluwuma ci tàndarma bi yow laa ci jublu Aysa dal di kontaan nag Babacar moomu mooy ki nga xam ne bés ñu ngi seetlu kan moo gën a tabe ci saaba yi booba ñu ngi ci jàkka ji yonent bi am lum laaj ndax comme ni ñuy laajee nii rek dañ ko doon laaj bu njëkk pour ku am soxla ñëw fa ñu jox ko ñu laajal ko léeg-léeg ñu laaj pour jox ñi nga xam ne seen loxo jotuñ seen ginnaaw moom bi mu xëyee di ñëw àndaale adiyaam kenn ku nekk andi Omar ne tey la Babacar de xam ne daqumaa joxe lim amoon ci alal mu xaaj ko ci digg bi andi genn wàll gi bi ñu yegsee ñu ne Omar yow ana loo andi mu ne ko suma li mu am ci alal yépp xaaj naa ko ci digg bi genn wàll gi la andi la ci des bàyyi naa ko suma njaboot ñu ne ko Babacar mu ne man li ma amoon yépp laa andi sa njaboot nag mu ne bàyyee naa leen yàlla Omar yëngal bopp bi xam ne Babacar ko man Babacar moomu mooy ki nga xamante ne nii bi yonent bi nekkee ci wopp gi nga xam ne ci la génne àdduna moom la yonent bi junjoon pour mu jiite jullit ñi mu bañ Hafsatu wax yonent bi ne ko yonent Babacar dafa am kersa soo ko waxee pour mu jiite du jiite mu ne murru Babacar li salin ala nas diggaleel ma Babacar mu jullee nit ñi bi mu ko defee bu ay yoon nag ci la Babacar door a ñëw jullee jullit ñi da ngeen wax yu baax a baax kon mooy ki nga xamante ne nii it nag bi yónnent bi génnee àdduna ñëpp réer ñii lu ñii lafañ ñii dof ku mel ne Omar ibnu Xattaab dafa dof moom bi yónnent bi dee jaasam la gàddu rek di wër biir Madina ku ne yónnent bi dee na rek ma dee la di wër ci biir dëkk bi booba Babacar newul biir Madine mu ngi woon ci benn tàkkuwaam fa la aaye woon Aliin dafa lu Ousmane la fañ Babacar bi mu yëgsee moom la jàng aaye ba ci alxuraan ne leen ku nekkoon di jaamu Muhammad dee na képp koo xam ne yaa ngi doon jaamu yàlla nag yàlla du dee Makka yëpp dal ne sa ngéem xaal yëpp fay Omar ne ñun ba ñuy jàng aaya bi ba léegi ñu ngi koy dóore mu ngi mel ni mosuñoo jàng aaya bi ñépp dal di dal kooku kon si diqat yooyu tomb moo ko may bi nit ñi xaalee mun na leen delloosi bi nit ñi jaaxlee mun na leen delloosi waaye ku jege woon yonente la ñaata jaam la jënd moom nag
waajuram dafa yaradaloon lum jur mu dee lum jur mu dee lum jur mu dee. bi nga xamante ne nag gane na àdduna wala ëmb nañ ko ci la waajuram demoon ca Kaaba ga ñaan fa yàlla pour daal kii doon koo xamante ne nii moom dana mucc ci néegi yàlla def noonu mu mucc ba gudd fan ba màgg ba dund ci ginnaaw yonent ay ati at kon kooku mooy Babacar. kon nit ku nekk war nga am sag Babacar nga xam ne fu ñu la weddee rek moom mooy li lay téyewaat dëggu googu moo lay téyewaat ba doo dellu ginnaaw. waaye war nga am Babacar moo xam ne fooy demit moom mooy ànd ak yow fu lor war a bàyyeekoo rek mooy dox sa digganteeg loola. kenn ku nekk war na am pas-pas bu toll noonu ak dëggu gu toll noonu ci sa bopp. loolu dafa bokk ci li nga xamante ne nii day dimbale ab taalibe. moo tax ñuy wax ne léeg-léeg maqaam ak doj la war a yor waaye warta yor maqaam ak xob wala ab drapeau. xam nga ab drapeau soo ko takkee fu ngelaw li féete rek fa lay féete. taalibe boo xam ne wala jullit boo xam ne borom xaalis su ñëwee rek fëkk la, seytaane su ñëwee rek fëkk la, su ñàkk ñëwee rek fëkk la, ngalawal feebar su ñëwee rek yàq sa gëm yàlla ga, yow amoo am Babacar. ni mu war a téye sa islaam ak sa imaan ak sa maarifa, ñett ñoo ñëpp kenn ku ci nekk war nga fa am ak Babacar goo xam ne siddiqiyatu lay doon, nga xam ne lu ñëw rek bugg a yàq ca islaam mu taxaw dëggal la, lu ñëw rek bugg a yàq sa ngëm mu taxaw dëggal gëm gi, lu ñëw bugg a yàq sa xam yàlla mu ñëw taxaw dëggal xam yàlla googu. yonentu loolu la amoon. kon ni yonentu amee woon ay saaba, yow it da nga war a yor ay saaba ci sa bopp. da nga wax ju baax a baax. kon Babacar boobu moom moo lay uutu soo jàqee, moom moo lay wuutu soo tiitee, moom moo lay wuutu waxtu woo fi bàyyeekoo. waxtu woo fi bàyyeekoo mooy lan? léegi-léegi benn xew-xew day am rek nga absenté, mel na ni kon jóge nga fa. ndax nit gi newoon ci yow bu tax ngay nite di niit di gis neetu fa nga gëlëm. war nga am ak Babacar moo xamante ne nii moo lay delloosi wala moo lay dekkalaat boo nga delloowaat ci sa nite googu. Omar ibnul Xataab moom it ku dëgëroon la ci jaahiliya, ku soxoroon la ci jaahiliya ci jullit ñeeg yonent bi. xataa keroog bi muy tuub dafa gàddu jaaseem pare pour rey yonent. sonal nañu, tas na kër yi, tas na ngoro yi, xas na suñu yàlla yi, mu ngi koy sabote. tey nag ma rey Muhammad ndax waa Makka mun a noppalu. bocc ci jaaseem rek. fan la jëm? mu nga jëm ca kër Arqam. Arqam këram mu ngi nekkoon ci wetu doju Safa. Safa boobu nga xam ne ñu aji Makka dañ koy dox juróom-ñaari yoon. mooy Safa boobu nga xam ne Ndey Haajara booba Makka doogul dara àll la, ñaari doj yooyu la doon yéeg. Safa ba léegi am na lu fa des. Kanta Marwa moom daanaka gaa yi karo lañ lépp, mais Safa moom xeer bi ba léegi am na lu ci des loo xam ne karo la wuñ ko. diggante bi 400 mètres la ñaari doj yi. Arqam foofu la këram ne woon, foofu moo doon daara ji, fi la yónnent doon nëbboog saaba yi di leen jàngal alquran, di leen waar, di leen yar. maanaam foofa lañ doon daje. yónnent bi jóg Omar jóg ne day rey yónnent bi. benn waay dajeeg moom, Omar sa waa koy tar na de, foo jëm? ci Muhammad tas na Makka, dama ko bëgg a rey mu noppalu.
ñu nit ñu noppalu. mu ne ko yow sa petite sœur bi Fatima mook jëkkëram ji Saïd dugg nañ ci diine islam. Fatima man sa rakk bala ngay rey Muhammad demal nga lijjanti sa waa kër bu noppi. mu dal di waaxu rek uuti kër Fatima ak jëkkëram ji. ñoom biñ déggee tànk yi rek xamee ne arab dafa mun a xamee ni ñuy xamee tànk noonu la ñuy xamee yëngatu nit. biñ déggee tànk yi rek Fatima ne loolu may dëgg tànk yooyu may dëgg tànk Omar la. moment boobu benn saaba bu ñuy wax Xabaab moom la yonent bi yebal foofu muy jàngal Fatima ak Saïd alquran mu leen di jàngal suuratu Taaha ma anzalna alayka alquran li tasqa. saar boobu la leen doon jàngal. Omar dal di Xabaab dal di dem nëbbatu ci ab ruq mu fëgg bunt bi ñu ubbil ko. Omar ne Fatima lan lay dëgg li may dëgg lan la. mu ne ko dëggoo dara mu ne ko kay dëgg naa ne yow da nga dugg ci diine islam yaag sa jëkkër ji. Fatima gis boppam ne ko Omar ma dugg naa ci islam sañ naa tànn diine bu ma neex rek mu dal di ko pes. Fatima dal ci suuf bopp bi R4 bi toj deret ju commencé wal. Omar yërëm ko nag parce que rakkam la te jigéen la moo am yërmaane dal di ko yëkkati fompal ko deret ji ne ko ndax man naa xam Muhammad moomu lim andi. mu ne ko waaw ndax benn kayit a ngi nii ci lim andi la bokk. mu ne ko andi mu ne ko déedéet laabuloo. ne nañ ñenn ñi ne dañ fa ko demal jàppi ñenn ñi ne ko déedéet Omar moo forcé jël kayit bi mu ubbee kayit bi nag liir gis ci ñu wax ci yow yonent bi sippil say tànk wàccewu ñu alxuraan ci yow pour ngay sonn dañ ko wàccee pour muy xuppe ak waare goo xam ne day ñeel képp koo xamante ne nii mbindeef la ci asamaan ak suuf boo kayit ba fam yem mu ne bi mu léere mu ne amul lu gën a neex wax ji amul lu ko gën a dëggu wax leen ma Muhammad fan la nekk ma fekk ko fa tuub. Xabaab ruq ba mu laqatoon dal di génn ne ko Omar ibnul Xataab mu ne ko bégal maa dëgg bii yonent bi di ñaan ne yal na yàlla dëgëral kenn ci ñaari Omar yi mooy Omar ibnul Xataab bi ak Omar ibnul Isaam boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Abu Jahal ñaan gi nangu ci moom. noonu la Xabaab jiitu Omar ànd ak moom ñu yegg kër Arqam muy daarul Arqam bañ yegg see rek mu fëgg bunt bi am na benn bën bu ñu defoon ci bunt bi pour ku fëgg dañuy yurndu xam kan la. benn saaba jóg ñenn ñi ne nañ Hamza moo yurndu ñenn ñi ne nañ keneen la ne yonent bi Omar la de mu ne ko ubbil ko bunt bi su àndee jàmm ñu sotti ko bu jàmm bom kontaan su àndee aw xay la andi jaasam bi mu wékkoo dinañ ko nangu reye ko Omar ñu ubbil ko mu dugg yonent bi poñe ko ne ko Omar ala tanta yatta yanzilu alayka alqaari'a gis naa doo dal ba yàlla wàccee ci toroxtaange Omar sukk ñaari tànk yi ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. sahaaba yi yuuxu ñëpp ne allahu akbar. booba fanweer lañu ak juróom-ñeent Omar def leen ñeent fukk. Omar ibnul Xattaab boobu keroog ba mu duggee ci islaam boobu bi muy dee lépp loo xamante ne nii newoon na ci lu bon su ko islaam teree keroog la koy bàyyi. lépp lu mu daaw def su ko islaam santaane da koy def loolu maqaama la. aarif bi warul dox kuy déng yonent dafa wax ne inna ahabal amali indallahi adwamuha wa in qalla. ahabul amali jëf yi gën a sopp nga xam ne moom la yàlla gën a sopp mooy bi continuer donte dafa tuuti. kon misaal pare nga pour di julli guddi
da ngay tàmbalee loo xam ne lu yem la ñaari rakka tàmbaleel ñaari rakka saxoo ko soo demee boo xam ne mën nga ko ngay def 4 2 sëlmal soo demee boo xam ne yaram bi miin na loolu nga yokk waaye ne bëreet rek julli ñeent fukki rakka ëllëg nga julli ñaari rakka ginnaaw ëllëg nga pare ci naafila guddi yàlla soxlawul loolu yonent mbaam la njëkk a war keroog ba ko Halimatu Saadiya jëlee Makka di ko yóbbu Saam pour mu nampi mbaam la war keroog ba muy gàddaay di ànd ak Babacar gëlëm la war waaye keroog ba muy dem ci asamaan lu mu war alburaax moo ëpp mbaam te tolluwul ñu fas moom la ñuy wax mberkelle noonu lañ ko mën a waxee gaawaay bi mooy fu bët bi tegu rek tànk ba tegu na fa maanaam yëpp ba tegu na fa loolu am na lu mu nirool nag bu baax a baax tey fii nga toog nii soo xaatiroon Makka rek sa bët baa nga fay tegu ndax yaa ngi gis ca Kaaba gi sa bëtu xol te nga wax ji bu baax a baax soo xaatiroon ndangaan rek yaa ngi koy gis ci sa bëtu xol yi da nga wax ji bu baax a baax allah ku leen alburaax moom daamar la dégg nga ko boo xamante ne ni ñeenti tànk la am waaw moo ëpp fas mbaam te tolluwul ni fas mu ngoog gis nga yonent étape yooyu mu def jullit bi toujours sa lépp noonu ngay def kon Omar a ngoog bi mu duggee ci islaam nag gaa ñi suñuy woote wax yu bari wax nañ ko ci moom mu gis ne ñiy dugg ci islaam yépp ñu ngi leen di duma ñu ngi leen di xas ñi génnee nañ leen seen kër ñi tas nañ seen sëy yi ñii nangam da ngay gis doom ji dugg ci islam baa ji ne ko gënal man suma kër jullit du fi nekk acca ñun xërëm lañ xam yaa ngi dégg moom gisul kenn ku ko def dara mu ne man xanaa suma gëm yàlla dafa dëgguwut gis nga aarif bi xam nga kooku ragalul nattu de moo tax aarif warta ragal nattu da nga war a mel ni Omar ibnul Xataab ci dëggoom ñu ne ko yow diw yéefar sàngam moo la garanti moo tax kenn ñëmu laa laal mooy leen man soxlawu ma garanti yéefar ñu ne ñu ne ko waaw ñu ne kon teggi nañ garanti ga yaa ngi dégg mu génn di wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ci mbedd mi gaa yi di xeex ak moom di ko dóor muy dóor ñu koy weq muy weq bañ xotti mbubbam mu ne voilà fi mu toll ni maa ngi door a gëm ne nag ab jullit laa ndax li jullit ji nu mos naa ko Omar ibnul Xataab moomu mooy ñaareelu xalifa ndax bi yonent bi génnee àdduna Babacar moo toog bi Babacar génnee àdduna Omar moo toog moom la ñuy wax amirul muminin ku doon lijjanti la umma islaam yi waa Madina ak xeetu yonent yàlla Muhammad ci lan la ñuy dund toog na benn bés ca tefes ba dal di jooy wala boog toog na benn bés jooy ñu ne ko Omar lan la mu ne leen man dama tiit ci suma bopp ndax till wa nga xam ne mu ngi ca tefes ba ca mer Rouge ëllëg sax danañ ma laaj nan laa jëflante woon ak moom maanaam mu ngi gis responsabilité bi ni mu réew ci moom kon képp kuy buur wala ngay président wala nga am mbooloo mooy yëlif war nga mel ne Omar ibnul Xataab waaye war nga doon am Omar ibnul Xataab ci sa jëmm ji te noonu la lewete woon nag noonu la mënoon encaisser parce que benn waay am na problème ak jabaram dem di ko kalaame yi booba Omar moo nekk buur bi mooy amirul muminin mooy xalifa bi di ko kalaame bi mu ñëwee kër Omar fekk Omar jabar jeen ko poñe mu dóor marche arrière Omar na ko déet kaay mu ne ko non sawa mu ne ko déedéet kaay yegsil mu ne ko yow sa jabar ji lii ma def su ma jabar su ma ko defoon ma rey ko te yow maanaam man la ma joteeg sama jabar yow lii la sa jabar def moo gën a garaaw comme mun nga encaisser lii bàyyil ma ñibbi mu ñi loola njiit noonu lay mel da ngay mën a encaisser lu population yi mënta encaisser da ngay mën a encaisser lu taalibe yi mënta encaisser da ngay mën a encaisser lu njaboot gi ci kër gi mënta encaisser noonu la kilifa di mel
Omar noonu la meloon waaye da doon xencu nag gaa yi ñu ngi ci yoon wala newuñ ci yoon. benn bés guddi da doon rond booba aaye nañ sàngara te am na gaa yoo xam ne am nañ benn ghetto su guddee rek fa la ñuy daje di naan muy ñëw ba ci benn kër gaa yaa ngi ca ginnaaw ca wanag wa mooy yooyu nga xam ne léeg-léeg kër yi nga xam ne day am wanag am fa benn place bu ñu defar bu ñuy toog dafa naan seen ataaya dafa ngonaar dafa def seen yëf mu dajji tappaatu kii bi su doon fii ma ne mu dajji saket bi su doon sengal mu dajji tappaatu wanag bi dal di dugg ci biir ne leen yéenay naan sangara biir Madina yàlla araamal sangara yonent bi araamal ko ñu ne ko waaw dañuy naan mais ñun suñ defee benn njuumte yow def nga ñett mu ne ko yàlla dafa wax ci Alxuraan laa tajassasu bu leen yëddu wante te yow soo ñu yëdduwu doon doo ñu gis benn maanaam bu leen expecté wante yow soo jógu doon guddi di ñu rond doo ñu gis mu leen d'accord ñu ne ko ñaareel ba yàlla dafa wax ne waqtul buyuuta min abwaabihaa néeg soo fay dugg da ngay aw ca buntu ba yow jaaroo ci buntu kër gi di yow sàkket bi nga tappi ñaar mu ne ko ñetteel ba de yaa ngi wax ak ñun di ñu laaj te nuyuwoo ñu te yonent li mu waxoon mooy képp ku leen dikkee di leen laaj te nuyuwu leen bu leen ko tontu Omar ne leen d'accord kon gaa ñi def nañ benn nu mu tuddati déli waaye moom ñetti déli la def nii la Omar ibnu Xattaab meloon bés nee na can yi dafa seer yooyu kenn ku nekk di def lu ko neex loolu dootul am dañ koy fixé ku am nangam ñu may la jabar décret boobu wote nañ ko jeex na benn jigéen ñëw ca biir mbooloo ma yëkkati loxo ñu may ko parole mu ne yow yàlla moo ne ñunu xintaar ci Alxuraan suñ ko doxoon ci jigéen sax baax na yow ngay ñëw di yemale suñ canni yow xintaar nu mu toll mu ne xintaar kenn xamul nu mu toll mu ne Omar torox na xamul diineem bu jigéen ñoo di ko jàngalal keroog la dindi décret booba Omar ibnu Xattaab nii la meloon njiit day nangu ko corriger waaye man rek lu ma wax rek mooy am Omar melu doon noonu bés toog na guddi muy wër ci biir dëkk bi dëgg xale yiy jooy mu fëgg topp jooyi ba ci benn kër mu fëgg buntu kër gi ñu ubbil ko benn màgget moo fa ne wala boog benn jigéen moo fa ne gone yaa ngi ko war li lan la xale yi de dañu bugg a lekk di jooy loo taal nii taal bi defuma fa dara ndox rek laa jël teg dugal ci cin li teg ci safara bi su xale yi jooy rek may leen muñ leen rek léegi mu ñor reer bi léegi mu pare booba ñuy nelaw ma fay sama taal xanaa mënoo dem ci amirul muminin déedéet Omar ibnu Xataab sax la ko wax ndax mënoo dem ci Omar ibnu Xataab mu ne ko amirul muminin mënu ma fa yegg bu rab jullit ñi mu ne ko baax na dal di dem ca kër ga wut fëriñ suukar diwliin lépp loo xam ne ravitaillement la andi ko ci kër gi moom coopam moo jóg toggal maanaam lakkal xale yi ay bonbon ñu lekk ba suur dal di tëdd mu ne ko bés ni ki tey dagal nañ la salaire woo xam ne chaque fin du mois da ngay ñëw ñu lay jox sa ravitaillement Omar nii la meloon Omar nii la meloon Omar ibnul Xataab dégg naa ci Baay Ñas mu ne yar na ndox yar safara yaa ngi dégg am na beneen bu ko ñetteel de fi mu yaree safara mu ne bés dafa am safara soo xam ne da doon takk chaque année rek day lakk Madina comme ni ngeen di gis Europe genre lakk yooyu di am France da koy am chaque année
safara soosu daal mënuñ ci dara ci Madina chaque année rek mu lakk noona safara sa commencé rek takk rek ut si Madina Omar yëkkati kaalaam wala mbubbam jox benn waay ne ko demal ne safara sale Omar ibnul Xattaab jaamab yàlla bi nee na fay ñu mu dem ba ca safara sa rek bucc fa yére bi ko Omar jox safara si ne kamuc keroog la Madina gi ja lakk ba tey kon yar na te loolu am na ci jamono yonent am na ci jamono Babacar am na avant loolu ngir ak dëggoom Omar ibnul Xattaab ne nañ yar na ndox Bahru Niil ci Égypte chaque année su heure mbéy jotee day ball géej gi day ball ba ci tool yi ci la nit ñi di béy mais nag il faut que ñu xool xale bu jigéen bi gën a rafet ñu def ko sacrifice ndox mi door a mën a ball mu fal fa Omar ibnul Aas bi heure bi jot see mu yónnee ci moom ne ko Omar mu ne ko mbéy ngi jot si kat te baaru niil bi moom naaru niil bi fekk defuñ sacrifice rek ndox mi du ñëw ci tool yi te su ñëw ci tool yi duñ béy te suñ béyut duñ am luñ dundee Omar daal di bind lettre lam def ca lettre ba mooy yow fleuve Niil bi su dee ci ndigalal maanaam sa ndigalu bopp ci ngay dox dalal te bur génne ci benn ndox su dee ci ndigalal yàlla ngay dox nag ballal dem ci tool yi nit ñi am luñ béy jox ko lettre mu sànni ko ca Niil ba baaru Niil dal di ball ndox ma yegg na foo xamante ne nii mosut faa yegg ci lu jiitu at moomu ba léegi mu ngi koy def kon yar na safara waaye yar na it ndox bu ñetteel bi xëy na suba su ma ko fàttale ko dinaa leen ko andil incha allah dégg ngeen wax ji bu baax a baax Omar ibnul Xattaab moo meloon noonu nit la koo xam ne ku dëggu woon la waaye noonu la oyofee woon am na benn buur romain wala benn romain bu bàyyeekoon Rome dëgg amirul muminin liggéeyam mu jógee Europe ñëw di ko seet si ba mu yegsee Médine ne leen buur bi lay laaj ñu ne ko est-ce que rombo ko fële ca buntu dëkk ba mu ne noo buur bi ñu ne ko kay am na benn garab bu ne foofu daal mu nga foofa ba mu ñëwee fekk ko fa mu ngi lal benn basang boo xamante ni ci ron garab en tant que amirul muminin basang bee ngi marqué ci yaram bi mu ne ko dëgg-dëgg gëm naa ne yeneen na ci dëgg ndax suñ buur ya fële gis leen rek problème la yow yaa ngi ci buntu dëkk bi amul benn protocole boo xam ne danañ dox suñ digganteeg yow pour ñu mun laa gis waxuma la dara nga tëdd ci ron ab garab waxuma la dara waaye ci ab basang kon nim déggoo woon noonu la oyofee woon kon kenn ku nekk ci sa dëggu war nga mel nii maanaam ci Omar ci gëm waaye ci oyof waaye ci fonk ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ronam pour moom di leen di toppatoo ci jamono ju nekk waaye di saytu it seeni mbir ndax njiit du nekk nii la war a mel kon ñu ngi yeewal foofu ba suba incha allah xaqa qadri wa miqdaaril azim axukum fillah Idriss Touré Alassane